Merci beaucoup jërëjëf Ibrahima, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Dama lay bàyyi rek parce que waxtu bi moom daanaka xoj nañu. Xam naa développement bi day nekk la semaine prochaine, incha allah, Effectivement. mardi prochain, incha allah. Voilà, ñu koy nuyu bu baax a baax. Murtala Diop, ñu ngi koy sant bu baax. Tey mu indi woon Famante le métier du développeur web. Nga xamante ni xam nga informatique dafa yaatu. Te boo gisee dafa am ñoo xamante ni dañoo nekk ci côté programmation. Am ñoo xam dañoo nekk ci côté aussi li nga xamante ni moom mooy réseau télécommunication. Te ñu bëri jàpp ne ni bureautique informatique bon certes informatique la mais loolu côté bureautique la quoi. Administration. Waaw loolu si loolu la gën a si loolu la gën a mise. Mais bu ñuy wax informatique dëgg-dëgg réseau télécommunication moom moo tax réseau télécommunication moo tax wala li nga xamante ni moom mooy programmation. Tey nag ñu indi woon le métier du développeur web ñu koy wax designer web. Ñi nga xamante ni ñoom ñooy créé site internet. Te yaakaar naa ñooñu dañuy def ci programmation ci ay lignes de code lu mel ni ay langage la langage HTML langage Java ak langage CSS. Yaakaar naa loolu moom Famante xam na ko. Nga xam ni site internet dafa am li nga voilà c' est un peu technique. Site internet dafa am ñaari mbir yu koy taxawal ñu naan ko un nom de domaine ak li nga xamante ni moom la hébergement. Nom de domaine mooy 3w.aram.com. léegi 3w yooyu aussi tamit dafa am signification ñu koy wax Word c' est le monde web lu large ak web. Web mu nekk benn système boo xam ne c' est hyper média. Kon donc tey loolu lañ indi woon ci réseau tech ñu koy wax le métier du développeur web. Aram. D' accord métier développeur web bi en fait ban formation ngay def pour mën a def loolu. Waaw spécialisation la. Waaw da ngay spécialisé. Waaw da ngay spécialisé aussi programmation quoi. Programmation. Waaw. Parce que développeur web c'est un informaticien qui est spécialisé dans la programmation. Ok d' accord. Oh. Ok d' accord. Waxtu yi daf ñu xoj mais ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax donc di waxaat encore une fois vers rafet na ba pare nga jox ko Famante di nga bor la nag. Non Famante maron bi laa koy jox. Famante maa ngi lay jaajëfal. yaa ngi daw ci verre. Dara du jox dara. Kii du ma jox dara. Non mais dama xam ni. Dinaay continuer di la jébaane ca. Non dama xam ne yow maron bi nga bëgg parce que maron bi nga ma waxoon. Non man boo ma jox rek baax na. Ah kon baax na. Bu ko jox mu jox ko verre bi. Ah verre bi nga bëgg. Waaw verre bi dama gis ni Pape Omar dafa moom la. Non tey jii laa soxla verre bi man tey jii sax laa ko soxla. Ah bon. Ak ma tembere. Sëñ xam nga la mooy problème bi moom taalibe la. Waaw gis nga taalibe Sëñ Touba la. Ak yow loolu dëgg la. Ndax moom taalibe Sëñ Touba bu mag dafa war a yéwén sax. Waaw ndax barki Démboy Ndiaye daa def benn geste boo xamante ne dama xam ne taalibe Sëñ Touba la. Ah bon. Waaw dañoo toog ci kaw. Photo Sëñ Touba bi daal di tegu nële am benn photo Sëñ Touba bu ne man defe naa dama doon waaj a lakk xaw ma dama doon waaj a am na daal lu ma doon waaj a dal mais xoolal photo bi la ñëw lijjanti moom. daa di jël photo bi rek pousse ko ba pare doog ma lijjanti man naan ma xoola xaaral ma lijjanti photo bi ba pare yow man. Ah waaw comme sëñ bi mooy suñu yaakaar teeg ëllëg bi yaakaar naa ni. Ma ne ko bi laay wax nga dëgg bu pare nag la may doog a lijjanti.